ñaari waxtu jere ngeen jëf ci and bi ak Wolf TV gannaaw bañ leen nuyo ba nopi ci altine ji fukki fan ak juroom ci wéru décembre atum ñaari jundé ak fukk ak ñent li gëna fess ci bop xibaari ci Kaolack Sine Saloum baykat yi ñu ngay joxagn baramu tuuma jëruñ juñu denk walu mbay mi ni dafa taylé gerté gi lepp lu ñuy wax ci walu mbay di ciëb rek moko soxal ta ñom jafé jafé ci jankontel bari na lool ci séju pakaw ñi di ay jigen seen yaakaar tass na ci lañu bayoon yépp ñi di ay sam nak ñew rural fa seeni nak ñu lek lepp kenn ci ñom bamu ko gisee dañi dal daanu noné la faato den ci jokko ak Lamine Bayo ci bir xibaar yi jaxaw Sine fofu nak ndaw yo ñoo méré seen mère ni daf leena sétan ci lepp kenn mënu ko tek bëtt wala nga dékk ko ak nopp noné la bayé dëkk ba ci ñakum karangem jumtu kay jafé na lool ci walu njang mi patma sax mu ngay soxé rawatina ci jamono ji nga xamné kenn ci seeni natango tecc nako kasso muy Cheikh Diouf ñu bëgg ñu bayé ko mu ñibbi ci njabotam xibaar bi tim rew tagat yaram ñaarelu xaju xibaar dañu koy amalé sa su ne ci Wolf TV léru jamono dañuy tejé xibaaré ci kanam tuti ñu faram faccé dalen ak jam ci xibaar yi ci Wolf TV fi ci Dakar lañu koy tambalé liggéey kat yi nekké ci collectivité locale di maire yek li ni mel amnañu nak taxaway ñaxtu tay ji ni ñetti fan lañu xapati ñu fassiyene wala liggéey lañuy sakku moy seeni payor ñu jox leen ko ndax wér ñu jital bari na tek ci ñu bari ci ñom mat témèr ak juroom ñet fukk ak ñaar ci walu acte 3 mi dum décentralisation ci lañ ñakkon seenum xey ak li di conseil régional bobu légui nak ñu war leen yobbu ci maire Dakar ñu ngi wër wërlo ak ñom tabalu jeuriñ di len yor tek nañ ci grève ni nak duñ ci deltu ben yon gannaaw Sidi Yaya Ndiaye mo jité syndicat ba ak suñu natango ma demone di Marga Rosalie Ndiaye plan d'action buñ len soumettre bokk na ci grève générale bo xamantene tay lay tambali 72 heures ci bëpp commune yi nga xamantene nanguñu fay agent yi wote won nañ fi semaine passée ñu yakkar ne ñom dañu jël sen matukaay pour fay parce que ñom jot nañ xaliss commune yi jot nañ 700 millions mais xaliss won lañ ko duggal ana 500 millions ñu joxone 500 millions bobu lay mënu ñu fay yi laam la mais ñom ñom ngeen wara dem fekk leen seen bureau laaj leen lu tax fay ñi parce que ni lay mel dañuy tiaxante ñun tiaxanu ñu fu mu nekk ni danañu bloquer système bi ba ñu fay ñu manam 3 jours bu ci wandi lañu évaluer suba inter syndical dana déposer préavis de grève générale sur l'ensemble du territoire national parce que combat bi dañ koy amplifier ñetti fan yi di ñew dañu bank suñu loxo ci centre de santé yi ci bepp état civil pour que véritablement autorité yi xamné ci xan faxé ci côté liguey kat yi parce que nak do ëpp touru congé régional aussi 122 agents bo ba légui mënuñu len fay ça fait 2 mois mais dafa ëpp mu yaakaar ni vraiment il faut que nit ñi liguey quoi ñu ngi appel lancé on fo dem ñu la au travail mané da ngay travail di nga fay mais lool moy ban rew lañ nak donc jot na vraiment ñu régler problème ci diwanu Kaolack Sine Saloum baykat ya fa yeungu ci walu gerté gi ñu ngay joxagn baramu tuuma jeurun ji ñu denk walu mbay mi ni jamono ji mbayum ciep dong moko itel lu jëm ci gerté gi tay la nako xamul sax la ci xew ak galankor yi nga xamni jural na len ko ñom baykat ci wekk seen lepp ak nawetu ren bi ni mu nakare tek ci buñu moyul bala yag seen gerté dinañ ko wante ci marché ndax gisaguñu ko ñuko jaay reportage biñ ci amal Mamadou Mata Sar lay don wala sax ñu tewlu Cheikh Tidiane Cissé mi syndicat bi jité baykat ci diwanu Sine Saloum ñu tewlu len ñun ñi nga xamne ño dekk ci Sine Saloum ñun ñi nga xamne ñoy baykati gerté ñu ngi ñaan am ministre bu nga xamne de nga maam moy ministre bi yoré gerté gi parce que dama gis ne ministre bi ciéb rek la mënay lijeenti ñun nak ñun wa Sine Saloum da ak ñi nga xamne ñun ñoy baykati gerté dañuy laaj ministre bi nga xamne gerté lay lijeenti parce que sinon gerté gi fiñ ko gis ni tol na situation bo xamne situation bu jafé la ndax fim nek ni wax nañ ni prix waye xamuñ kan mo koy jënd bo waxé prix té gisuñ ñu koy jënd tim gerté gi da fay du dem fenn té gerté gi fim nek ni ñu koy jaay fim nek ni ci fanwer yi dërëm té gerté gi buñ ko jëndul dana wacc sax moy de fanwer yi dërëm té askan wi yaakaar na né mérité na lu ëpp li ndax Macky Sall ci bopam mo né alors Sine Saloum ñoko fal ak matam ak fenen kon ñun Sine Saloum nga xamné amuñ dara lu dul mbay
dengue te gerté lañ am donc kon buñ tolo fi laj ñona dengue ma mu am beaucoup plus de considération ci ñun dengue ma wax ñu luy deug jenn suñu gerté gi ci deug dengue ma baykat yi dengue ma mëna nek situation yi normal ndax fi ñu tollu ni tembe tembe gisuñ sangalawul ci ñoo te lolu yaakar na ne buñ fi déssé ñun ak ñom rek golo golo buñ fi déssé ñun ak golo golo de nga maam dinañ gis lu nga xamné luñu nakati lay doon parce que gerté gi dinañ ko jaay ci ñaar fuk ak juroom ci ñaar fuk bu boba de nga maam yaakar na né monde rural bi ak net bi ñuy jambat de nga maam ak jafé jafé yi ñu jël suñu gerté yi diko jaay ci njaay mu metti lolu ñu ngi interpréter Macky Sall dinañ wax Macky Sall né ko na jox ci situation bi mu réglé ko dum gëna gaawé parce que situation jafé jafé la ma ngi wax nak suma mbokk baykat yi nañ xamné li tambalé la tuñ gisul luñ xam danañ jox plus que ça parce que ñun de nga maam bu ministre bi yaakaara ne moñu gëna yew monde rural bi dof nekatu fi ñu yew ño fi nek ñu xam luñuy def ño fi nek te buñ gisul luñ xam ëlëg ak civil luñ gis ñom la parce que xam nañ ne ñun danañ jël suñu responsabilité bu bobu joté bu tamba joté jaxaw pakaw nekke ci sédju baykat ye yeungu ci walu ciep di ay soxna sen yaakar tasna ginnaw nak ñuy mangan ay peul yor nak yu bari jaar ca tol ye lepp salfañe nañ ko kenn ci ñom bu mako gisé ba mu ne dal daanu ñu jagat yu bo hôpital noné la fatu den ci ñëwaat ak Lamine Bayo ci yeneen xibaar rose peul nekke ci diwanu podor ñi fay yewoni am nañu tumuranké gu metti rawati na ci walu xontu mu ñu jox sen jurgi ci dekk ba jamono ji ken nekatu fa rawatina ay goor ay jigeen kesse ki magata fa dess ñepp rungu nañu jurga wuti luñu len xonté ki di abukan mo ci indi ay leral ñu tewlu ko fi ci commune de Rosso Senegal ci jamono ji nak ay wër legi askan wi dañu daw dekk gogulé ngir wuti ji ñaax Kumba Sow di conseil départemental mo mo yor kaddu askanu dekk bi ñak taw bi yon bo sété dafa feñ ci dëkk bi ndax bo gisé dëkk bi wër ni ñu bëré dañu dem di wuti li nga xamni mom lañuy dundalé sen ay nak ndax aliment bétail bi bu peul amé ay nagam té amul luñ ko dundal day am jafé jafé bu reuy té état bi ci bopam nim ñu wara dimbalé ñu am rakal bi dimbal li dafa dess lool ndax rakal bi même bu ñëwé fi pour nga am ci du doy ben té encore intermédiaire yi vraiment bëgg nañu état bi mu jox ñu rakal bu doy bi nga xamni buñ ci bëggee daan ci mëna jotté duñ son lool daal bu fekkee mën nañu ci jappalé na nekk lu baaxa baax leneen li nga xamantene ka tay dëkk bi demul modi ko fi ci gox gi tay am fi courant mbali di ndox don lu yombul wa fi ci dëkk bi mom buñ ñu tay waxé rek amna jafé jafé yu mat jafé jafé bi ci ñëkk moy ndox parce que bo sété dëkk bi ni mu tëddé ni yépp borne fontaine yi fi am ëpp fukki borne wala juroom ñetti borne fontaine té nit mënul dundu té amul ndox té bo sété lolu dañ ko wara safara ndax xétu do bi nek fi vraiment ci dëkk bu tollu ni warna am ndox ni nga xamni non la ko bëggé benen bi moy li nga xamni moy courant ndax courant bi depuis communauté rurale ba légui courant bi amna fi dem ba ciagar am ci biir dëkk bi yépp té ñun ñi peul ñi mënul ci jot lolu bu féké ciaganté la bi nga xamni ci état bi la nek état bi warna ci def bu féké tamit fi ci commune bi vraiment warna ñu def li nga xamni war nañu jot courant ndax courant ci lay nit tay dundu ci jamono ji ñu nek ci lay mëna xol ay télé ci lay mën tamit liggéey ay yeneen liggéey yi nga xamni dañ ko liggéey té loolu nekkul ci dëkk bi té war na ci am ginaaw nak fi lepp fi manké ñi dëkke fi ci Rosopel ñoy na xarlu nañu dundé ci jamono ji fi ci bir dëkk bi fi ci Rosopel sen na tanga bu kan pour la télévision Al Fajri abukan jaxaw siw sin ndaw ya fa nek ñoo amalon am ndaje di ñaawlu sen maire bi ñu mënu ñu ko deg ak sen nopp tek ko ga teneleen ta mo ne yakamtina tej kep ko xamne rek amna jafé jafé ak yow ku ci melni cheikh diouf bañu ko nebe jant ba batay mënu ñu ci a jot dekk ba limu manki bari na bokku la ci ndox mu sel mu ñu mëna nan courant danaka ay ben ñoko fa am dekk ba lendem keris tek ci njang ma ak pat ma lepp ngay soxé ki ñuy tewlu ci ñom latte grand diouf la ak suñu natango bañu fa téwol di Mamadou Matar Sar moy problème mu jaxaw sin ak problème mu cheikh diouf problème mu jaxaw sin moy manam jaxaw sin dafa nek deuk bo xamne dafa yag ta jaxaw amul courant bu doy éclairage public santé bi baxul jaxaw emploi des jeunes amu fi jaxaw dodan amu fi légui nañu ñew santé bi bo démé santé bi dispensaire baangi né mel ñu yépp daanu amuñu salle doy salle doy amuñ ko miri baxuñu daanu nañ bo dewe ci bi pharmacie bi ay paracetamol lay jox ñaaral bi moy éclairage ku febar fi ngay fay ma dem fatik fayu ji tolo dafa metti ñaaral bi moy éclairage public jaxaw ben lampe taku
amul lamp bu tak jaxaw mel bu fi nek dafa melni yeguñu faale wuñu amul benn lamp bu tak jaxaw bom kess la fi neew melnaul jaxaw ñaara bi moy problème do daani jaxaw nek na tali bo xamne yoon digënde fatik jaxaw otay fi lañu jaar te do la mënuñ ko am population mi ñoo mujju cotiser pour dafa ay do daan yo xamne ciment la te ñu ne am jaxaw na mer kon manam mer bi neew fi da otay yi saandi mbeuk miiri di mbeuk nit ñi te daanu fi ni ñettal moy éducation bi jaxaw amna lycée depuis mais lycée bi ak cm bi lañu bolé classe doy amul mais bi tag tan dal ñu quoi defamu ñu fi defamu to ay wër du fi ñew kok faalé wuñu tay bo demone tay ko maire ba sa do fekk maire do fekk adjoint maire do fekk ken boko way do ko jot wa suñu problème ni taxaw suñu problème ñoo jox ultimatum fekk 48 heures mu defa suñu dëkk bi ta baye cheikh diouf ndiko xéer na mari cheikh diouf febar bi zana mari ñu jëlé ko fa yobbu ko hôpital bu fatik ñu nanu lekul ñu jël ko hôpital bu fatik yobbu ko prison lolu c'est grave ñoy jël lo xamne dara baaxu ci ñoy joxe ñoy def lo xamne dara baaxu ci nañ baye doomu jaamur bi mu dem say parents ak mbokam tok yagne di xexal appel bi affaire la bok fi nak mom ku falo wona doole nak mi yalla kessé am doole nak daru diouf nekké ci commune balla digentem ak tambakunda tollu ci 9 km ak ben ci route nationale bi lak gu metti mo fa am ñafa yewo tumuranké lañu nekké ni dara déssétu len ku len tané ñu ngi len di xaar rawti na wa nguur gi nekk yu bari lak na ba doonu dom fekk ci dundu ba kenn ci ñom wala sax askan wa ak ki di suñu natango alassane diallo ci leral di tay deb liñ ñak suñ lali suñ neeg suñ yéri takkaay yëpp lañ ñàkk suñ nawet bi yëpp dañ ko indi dajale nañ nawet bi yëpp indi ko sa kër bi yëpp yàq du ngooñ du gerte du dugub lal suñ takkaay amatuñ dara lu dul luñ génne li ma sol nii sax dañ ma ko may lu dul luñ génne di toog di waxtaan lolu rek lañ fi def deti yi lañ def fanan ñaan dimbal ci nguur gi wa ñu jappale ñu ngir yalla ak yonente bi amu dara fu nekk ni yalla lañ yaakar tay ak nguur gi ak képpaku ñu mëna dimbalé wa ñu ngi ñaan ci nguur gi ak képpaku ñu mëna dimbalé lillahi wa rasul ñu ngi ñaan wa ñu ngi uti ñaan rek ku ñu mëna dimbalé ak ci nguur gi ak kenen képpaku ñu mëna dimbalé rek ñu ngi uti ñaan xalé ndaw yi yépp amu ñu yéré amu dara amu fu ñoo tedda ak sédaay bi ci bité lañ def fanan suñu président ñu koy ñaan ci ngir yalla ak yoonent bi nañu dimbalé ñom mu dimbalé ñu ndax yaqulé ni lo xamné yalla dala xam mënuñu ko kayma kenn xamul fu mu parce que gerte gi ngay gis ni fana wéri mbam ak juroom ben mo fi ni fana wéri mbam ak juroom ben muy juroom ñaar fukki saako ak juroom ñaar sa sama gerte ge ñaar fukki mbam ak ñenta mo fa ni ba ñaar fukki mbami de nga mam ñeen fukki saako la ak juroom ñet sadio jaadama bi ma ngay fukki saako yo xam ñaka nak ñet na trop trop adama cham bi sama jabaro rakal ñaka na juroom ñaari saako sama ron sama jabar man sama bopal ñaka na lu mel non nguur gi dal ñang leen ñaan ci ngir yalla parce que sen mbir dafa xaw yeex way ñun ñoo sonna nañ cede bi lañ nek anta mi ngay gis ni wuru sama hay xaliss xaliss sama lepp ci neeg bi la ko daan tej ñepp xam nañ xaliss sama or mo sey ci bi ak sama juroom ñaari junne ak sama yere yi ma amal mat ñeent police yepp dama fess ay plan yepp lool ñaari la fi nekkon ñetti ñoy ngeen doon tewli askan wa dekke daara diouf ci commune balla digantem ak tambakunda tollu ci 9 km ak ben gi lakku gu metti jaar ba yakko ya bari lol ci ndar lañu wuteli église protestante bu fa nek njit la di a pasteur ndajem diine ma ñu doon amal ci la yëkëti ay cadeau di soñé ni lu jëm ci negu yang yalla bobu magetaay ga jéggi na dayo ëpp na sax ni di ci dugg ak ñakum karange ba tax nak muy wote walu ñu jël ci ay matuway la mu bax ci kaw ñafay demu di jaamu yalla mom lañuy tewlu muy pasteur André Watara ak Gabriel Barbier fête bi tay dafa nek fête bu am solo tu ñun suñu jang ñun protestant yi dafa nek fête bo xamne chaque année duñ koy def manam saragal yalla ne yalla jori jëf parce que doomu adama bo gis warna gërëm yalla warna sante yalla daf ñu war surtout ñun doomu ndar te ñu nekk chrétien parce que so yawo suba war nga sante yalla so lekke war nga sante yalla
so démé ligéy won nga sant yalla so xolé gis asaman ci won nga sant yalla sa dama xol ma xamni sama kër baxna ni xol kër yalla nu mel mi ngi waji daanu lool la sét motax mo woté croix bi mi ngi bëgg daanu daanu ko défar église gis nga ni mo magé tay daanu ko défar té ci loolu nak ma ngi woté bép doomu adama bu gëm yalla ragal yalla ak kumu muti doon ma kay ñaan yalla mu ñew jappalé ma ñu construire kër yalla parce que soko défé defal loko pasteur bi man mais yalla nga ko defaral lolou motax nak magi ñaan dimbal mu munte nek magi ñaan dimbal même yeen war fajirit ak sen président bi nga xamni makay gëreum bëss bu mu défé lu melni mu yoon ay nitam ñew taxaw makay gëreum bu baax ñu jall ci xibaar bitim rew bam ante ndur lañu ci andal waaw liko waxal nak mom moy tirage au sort Ligue des Champions tay ji ci suba lañ ko doon def fessel nañu nak match 8e de finale bi grand biñu defé tirage au sort bi liñu gis nak mom moy ñaari équipe français di Paris Saint-Germain ak AS Monaco dañu dal ci ay équipe Angleterre Paris Saint-Germain Chelsea lay dajal ñom ñaar nak xamanté nañu daw ño dajé won quart de finale té Chelsea éliminé won ko Monaco Arsenal la am ñom ñaar nak ñu ngi doga dajé ci Ligue des Champions gënaw ma ñaari match yoyu à choc bi nak moy Manchester City bi naka dajé ak ki di FC Barcelone gënaw yoyu match yenen match ni la tédé ki di FC Bâle équipe Suisse la mon FC Porto bu Portugal lay dajal Leverkusen Allemagne la nek moy dajé ak vice champion d'Europe bi Atletico de Madrid mon Espagne la nek Juventus de Turin bu Italie moy dajé ak Dortmund bu Allemagne Schalke 04 Allemagne la nek moy dajé ak Real Madrid mom di nga xamné moy champion en titre Shakhtar Donetsk équipe Ukraine la moy dajé ak Bayern de Munich ñu wax fi ci football rémi Ligue 2 tay ji la ñaarelu journée bi égalé bi ci altiné ji deug la tay ji lañ koy agali li nga xamné moy deuxième journée wu Ligue 2 ñetti match programme bi ni la tédé li nga xamné mom moy RS Yoff mom moy dalal Union Sportive bu Goré ci stade municipal bu Ngor lay amé bu ñenti waxtu ak genn wala joté bu ci stade Amadou Barry bu Guédié Waye fofu ñaari match mo fa am tay Renaissance bu Dakarou moy dalal Asfa bu juroom benni waxtu joté Yego bu Sikap moy dajé ak Duc ñom ñaar ñom ñoo waccion Ligue 2 suba rek lañ koy jéxal li di ñaari lay journée wu Ligue 2 bi Dakar Sakaker di dalal Njambour bu Louga dañuy dess ba légui ci li nga xamné mom moy li di Ligue 2 bi delu ci li nga xamné mom moy résultat yi nga xamné amone na ci demb ci dimanche bi Bargué bu Kebemer mom mo daan Kayor Foot ñetti bal ci ben ay salou mom ak ndargué te ndam demul ndam dikul ken dugalul dara Ethics bu Mboro mom nak momo dan dara ben bal ci dara lolou mom moy li nga xamné di affaire Ligue 2 bu waaw dañuy dess ba légui ci Ligue 2 bi ndey kumba xana delouat ci match bi amone fele ci stade Lam Gueye bu Kaolack digënté AS Saloum ak équipe Ndargué fofu tamit ndam demul ndam dikul ken dugalul dara waye match nul bobu neexul entraîneur ki nga xamné mom moy ki ñi wax Idrissa Gueye di tagat équipe li di Ndargué ñu déglu ko mu ngi ci micro matax sa damay sante yalla ci nul bi parce que bo xolé dañu déplacer wu ñew am un point donc dama ci féliciter joueur yi féliciter staff bi yépp di len encourager aussi xana rek buñu dello defruat parce que yakar na ni dem à l'extérieur am un point lu positif la wa prestation tay mom amu satisfaction trop parce que aléa yi dafa xaw beuri surtout ak magal bi jass digënté bi donc amona une cassure au moins de 2 jours donc lol j'ai vu que xawna ci jouer mais n'empêche buñu delwaté inshallah dañu liggéeyat ba gëna am dara inshallah
waaw dëgg la championnat bi demagul fenn ñaari journée rek lañu nekk wa ba tax na tamit kii di tagat AS Saloum di Cheikh Tidiane Fall moom nee na at bi lenn kese la mooy AS Saloum yéeg moom nag match nul bi jaaxalu ko titalu ko ñu déglu ko ci micro mag tax sa match bi ñu joué tey si Kaolack mën naa wax ne boo xoolee sax mun noo am occasion yi parce que ñee amuñu ko sama sama xale yi bu ñu suñu sama attaquant yi bu ñu addaawoon li suite devant le but rek ñu mën a dugal gars yi benn but gagné marché bi. Bon li may ñaaxtal woon mooy que ne public Kaolack bi maa ngi leen di remercier si li ngeen ñëw jàppale équipe bi ngeen continuer si tamit defe naa prochaine sortie fii à Kaolack daanu gagné. Ginnaaw Ligue 1 bi Cheikh Tidiane ginnaaw Ligue 2 Ligue 1 seen deuxième journée bi démb la woon jàmbaar moom mu nga ca donkaasi gi kat. Waaw dëgg la jàmbaar mu nga ca kaw ca kaw ànd ci ak AS Douane ñoom ñaari ñoo ci ñaar équipe yi nga xam ne ñoom ñaari match lañu joué am ñaari victoire lii la résultat yi nii la tëddee ki nga xam ne mooy jàmbaar Poor la daan ñaari bal ci benn Jaraaf moom AS Douane moo ko daan benn bal ci dara lii mooy ñaareeli defaitu Jaraaf réseau ak NGB ndam demul ndam dikul kenn dugalul dara Mbour Petite Côte di ex Touré Kounda moom itamit dafa match nul ak GFC ku nekk dugal na benn bal Olympique de Ngor ci dëkkam moom moo daan Sadd Mbour ñaari bal ci dara Linguère moom ak Sunor ndam demul ndam dikul ku nekk dugal na benn bal Casa Sport ca Kolda moom dafa mujjee Tembo ak AS Pikin ndam demul ndam dikul kenn dugalul dara kon nag lii mooy résultat li nga xam ne mooy deuxième journée wu Ligue 1 Ndey Coumba Diop. Ñu jeexalee ci tennis Open de Dakar. Waaw dëgg la Open de Dakar nag xam nañu ki jël finale simple bi muy Belge bi Alexandre Folly moo daan Zimbabwean bi te ñu koy wax Takani Garangana. Ci ñaari set ci benn waaye nag li gën a neex président fédération bu tennis di Isambou mooy que tournoi bi dafa relevé ñu déglu Isambou. Yaakaaruma woon ni dinañu am joueur yu mën a joué tennis bu day nii fii ci Sénégal surtout ci cour centralu Olympique Club mais li ma bëggoon a wax rek mooy ci wàllu participation bi comme ci wàllu organisation bi lépp lu ñu doon xaar yemb na dox na ni ñu ko bëggee woon léegi laaj nga ma pour sénégalais yi ñoom lan mooy seen wàll bu ñu xaar loo amuñu dara loo xam ni mën nañ ko xaar loo xam ni dina nekk lu ñuy bett ci wàllu sénégalais yi parce que comme ni nga ko xamee match bi tennis bi jeu bi nekk na loo xam ni ñi koy xëccoo ay classé ATP lañu donc ay joueurs de niveau international lañu ñooñu mënuñu diirante mbag ak sénégalais yi mais ñun dinañ continuer toujours chaque fois bu amee lu mel nii joxe lu ñuy wax wild card sénégalais yi pour ñu mën a dugg benn day tax ñu mën a am entraînement ñaar day tax également bu fekkee ni gis nañu ni nga xam ne moom la ñuy joué matchu ak benn champion international moom gën leen a jox lu ñu lu leen xarañ loo donc moo taxoon ma ni ñun duñu tayyi chaque fois bu amee rek dinañu aligné ay sénégalais pour xool nan la ñuy def ak ñoom vraiment man sama wàll am naa bégte ci organisation bi am naa bégte également ci participation bi ñu ngi ñaan li nga xam ne am nañ ko ci première semaine bi ñu mën ko am également ci deuxième semaine bi. Waaw Ndey Coumba Diop kooku moo doon Isambou président fédération sénégalaise bu tennis finale double bi nag lii di samedi prochain lay am compétition yi ñu ngi koy wëyal équipe Wal Fadjiri dina leen ko dina leen fa demal pour indil leen lii nga xam ne mooy résultat yi ak image yi Ndey Coumba Diop lii fi rosoon ci wàllu tàggat yaram. Jërëjëf Cheikh Tidiane Gomis mën ngaa dem. Ñu jàllee ci ñaareelu xaaju xibaar yi ponk bi ci njëkk yéene kay soxal wàllu kom ni ñu koy amalee Altine bu jot ànd ci ak Ndey Fatou Ndiaye. Mbokk yi dalee nag jàmm ci seen i xibaari koom-koom ci Altine fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2014.
fukki fan ak ben ci wéru décembre atum 2014 bi suñu mbokk mouride nak dañoo maggal li nga xamantene moy beusup Serigne Touba di maggalu Touba bobu le maggal nak liñu ci itel bokku na ci kom kom gi lan lañuy jural ki nga xamantene mo yor kaddu khalife général des mouride Serigne Bass Abdou Khadre xamle na ne jël maggal def ko férié yakul dara ndax maggal limu ñuy indil ci walu kom kom buñ ko xeyma ëpp na ñaari témer ak ñen fukk milliards ci copper français CFA mu melni dal bobu le événement ci kom kom rew yokute rek la ci jur ki suñu numéro bu magazine de l'économie dañ ci waxtane ci ayu bëss bi lé lu jëm ci franchise franchise nak mbiru jokalante la ci walu kom kom waye ci faramfaccé ci gattal niñu mëna duppé franchise modi ben entreprise bu nek fi ci Sénégal jël tour wala logo ben filiale multinationale bu nek ci tougal ngir liggéey ko mu don nak lu len di lekkale ci walu clause bo xamantene dañ koy déggo ci ñaari entreprise yoy lé ngir ay faramfaccé dañ ci téwlu monsieur MSN mom nak mu ngi xamalé ak franchise lan lay tekki ci kanamu sama natango Seyni Diop ak Ibngom ci image yi lan moy franchise ak lan moy ndirignam ci entreprise alors franchise dafa nek lo xamné ci kom kom lay nek ci ñi nga xamné entreprise duñ ko utiliser lo xamné entreprise yo xamné duñu nekkon bitim rew xam ben façon liguey ba nga xamné sen entreprise kom kom bi day yok ñu dem ba nga xamni ñom ci sen bop du no xam bobu tenku ko ci lu leer déposer ko ci ay institution comme ay OAP bo paré diko jaay ñom ay laboratoire lu parce que ñom bo jëlé par exemple ay affaire habillement ay affaire alimentation distribution ñun du no xam sukki bi ba nga xamne dum koy deug ba pare diko jaay mu nek lool moy franchise day yok kom kom entreprise day deugal entreprise bien sûr franchise mu no nek nak lo xamne ay entreprise yo xamne tabal la ci mbedd daw fi dug fi ni fi to lool dafa bax ci kom kom rew parce que kom kom rew bu fekke ne dafa am entreprise yu taxaw di jël ay nit yo xamne dum ne di fay sen droit déclarer len pour retraite déclarer len caisse de sécurité sociale lolou xam nga du liguey taba di daw fi mokoy def donc lolou mo tax nak franchise ki ne indi carton tige société yoy ci entreprise yoy pour yok sen kom kom en tout cas xam nga legui fi mu ne pays seul ni wax forme yup mu ci am franchise mënul nekk loo xam ne dafa na la développé Sénégal mais day indi jëriñ ci taxawaayu société yooyu loolu moo tax franchise réflexion la am na kom-kom yu bëri fii mu ne boo demee ci benn hôtel fii ay franchise rek moo fa nekk dafa nekk ñoo xam ne ay marque yu baax rek ñoo fa nekk du fa gis taba loolu day yokk kom-kom mu réew parce que tamit nit ki liggéey xam-xamam jékki-jékki keneen gis ko ne ah kii mun naa ko defar di ko defar roy ci loolu di ko defar di ko jaay ah loolu dafa nekk loo xam ne du yokk kom kom mu réew du fii bu ñuy wax franchise internationale mais mënunu jëri ci franchise internationale yokk suñu franchise fii ci dëkk bi am na ñoo xam ne gis nañu ay chaîne de distribution ci électroménager def nañu loo xam ne mais presque franchise la buñ ko gënee dëgëral dinañu mun a ci dëkk yëpp di def seen chaîne de distribution ba pare mu am ñoo xam ne dina mun a représenter chaîne boobu di embauché nit mu nekk loo xam ne rek day yokk kom-komu réew loolu mooy franchise ndax franchise bu bëggee dem ci banque itewu ay koppar dana ko yomb lool ci nan ak naka lay demee ñu teewlu ab directeur de banque di Abdel Karim Al Rakini moom nag mu ngi xamale ci yan anam la franchise mënee am financement. Déjà la banque quand elle accompagne une opération de franchise. Banque suy gunge opération bi ñuy duppee franchise dafay am lépp lu nga xamante ne mooy matuwaay pour mu mën ko def ci anam yi nga xamante ne moom lañ koy gën a xaaree ci moom. Deuxièmement bu ñuy wax waxu franchise dafa indi ñaar waaye jëmlante kenn ki mooy ki nga xamante ne dafay jël ay matukaayam ba produit bi nga xamante ne moom daf koy def ci marché bi mu nekk produit boo xamante ne day am marque te day nekk lu nga xamante ne day am qualité maanaam day ñoom te dina jël lépp lu nga xamante
xamantene mom moy garantie pour anam yi nga xamantene non la gëné ci produit dina ko def aussi tamit ci liñuy tuddé sachet manam dina fexé ba fi nga xamantene fofu lañuy def produit muy nek fo xamantene fu ñong la ba ci anam yi nga xamantene sax non lañ koy téyé mu nek lo xamantene du am ben jafé jafé mu nek lu nga xamantene luñu soxla la ci marché bi ba taxna mu mëna waccio ak charte yi nga xamantene mom moy nek ci marché bi ci lolu sax moy tax mu am client bo xamantene da fay jënd bu continuer manam ci benen côté bi tamit dina am liñuy tuddé franchisé koku dafa nek ben kër ko xamantene day yëngatu ci mbirum jënd ak jaay mën na nek entreprise bu ndaw mën na nek entreprise bu yamo mbay ko mën na nek kamit entreprise bu maga mag bu nga xamantene ni tay ba xamne produit bi nga xamantene mom la ko ké di andil da fay tego ak yoon ci li nga xamantene mom moy li nga xamantene mom lay soxla dikoy tek ci marché bi sa suné té mu waccio ak ay norme yi nga xamantene mom lañu laacc ci marché bi ba taxna sax dina ko jaral mu def ay investissement pour gungé ko ba xamantene fi nga xamantene soxla nañ ko fu ñu mën ko fa fekk lolu bok na ci li nga xamantene mom lañu soxla ci côté yi nga xamantene mom lañu duppé franchisé pour pouvoir être au rendez-vous de ce qu'attend la franchise dans le cadre de son rôle. Li lañ leen indi lon ci seeni xibaar yi kom kom di sante di gërëm bu baax René Charles Fall ci image yi ak montage bi leen di ñaanal ayu bësu jàmm dig leen dajé ayu bës bi ñu dëgmal inshallah. Ginnaw xibaar yi kom yi ñu wax nak ci yéréka yi and ci ak Ndaya Sougué. Mbokki dal leen jàmm. Coowal ArcelorMittal ak PetroTim wuréegul ba tey mbir mi dafa gën a jolli nga xam ne moo di Mohamed John Njoru njëkk ji gën koo xam ba. Wal Fadjili quotidien nañu doon a jàkkaal ak rescrit xibaar yi AIBS bi nga xam ne moom la ñu génn. Moom nag daal dinay layool rakk wala mag bu njiit réew bu Sénégal Aliou Sall ay teg ci di xupp njiit réew bu Sénégal ba woon di maitre Ablaye Wade. Ne mbooleem li nga xam ne moo di tuuma ya maitre Ablaye Wade ngal la ci ndoddu Aliou Sall dara du ci dëgg waaye moom ci boppam daal dinay indi ay firndeem yi nga xam ne moom la fësal ci taskari xibaar yi. Lanket yéene kaay nañu moom Mohamed John daal nay sóobu ci coow li teg ci jàpp ne net Ablaye Wade rawatina Souleymane Dena Ndiaye juróom-ñetti fan ci yor de Samatum 2011 ci lañu xaatim ci seen wàll ñoom ñi nga xam ne ñoo di ñenee kon ci goor mag bu maitre Ablaye Wade benn déggoo boo xam ne dafa dox diggante nguuruk Sénégal ak waa ArcelorMittal. Libération yéene kaay teg ci ne nguuruk Sénégal ci boppam dana kalaame fu mbax ne doon ne benn maitre Ablaye Wade njiitu réew bu Sénégal ba woon a ci quotidien ne Aliou Sall daane ko setal na ko ci mbooleem li nga xam ne moo jëm ci wàllu PetroTim. Nee na PetroTim moom Aliou Sall di rakk ci njiit réew bu Sénégal nekkee fu woon lu dul liggéeykat daraan liggéey bu RDW ñu fay ko mu dem ak salaiream. Le Soleil jant bi leeral moom ci wàllam ne waa parti socialiste ànd nañu ci xibaar yi nga xam ne moom la Mohamed John joxee ci bu mu doon jàkkaarloo ak taskari xibaar yi. Waaye loolu La Tribune moom ci wàllam ci xale mag sama naatango Assane Sall muy wax ne jamono ji coow li bari na tuuma yeeg wedd yi kar lañu war a gëm doomu Sénégal jamono ji dañoo mën ni ku jaxle. Ba tey ci wàllu wi le populaire ne daanaka mën nañ ko méngale ak Zoro moom Jawrin ci njëkk ji Mohamed John ndax nee ne dootu ñu bàyyi teg kenn yàlla ku leen def ñu def la. Rax ci dolli njiit réew bu Sénégal bu fekkente ne li mu wax daf cee dellu yoon dana ko teg loxo te nguuruk Sénégal danañ ko aar nañu ko aare woon 23 juin di bés bi nga xam ne ñu bëri ci askanu Sénégal dañoo fipp woon mab ci penc ndaw réew bu Sénégal. Grand Place moom ci wàllam nañu waa parti socialiste ànd nañu ci yooyu lay xibaar Mohamed John joxe ko. Waaye nag ñu ne Mohamed John fësal na contrat diggante ArcelorMittal ak PetroTim. Waaye ñu gis ne association bi nga xam ne moom la ñu duppee association Sauvons le Sénégal gis na ci ay lëndëm yu bari ci boobu le contrat Mohamed John fësal ko. Ñu jàpp ne am na ci ay bés yoo xam ne kenn defu ko ci ay lim yu ci amul ay dogalu àtte yoo xam ne dañ ko ci fàttee def ay dogalu nguur di ay décret yoo xam ne kenn gisu ko rawatina ay tampon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba tax ñoom ñi nga xam ñoo di association Sauvons le Sénégal am ci xel bu teey. Le quotidien yéene kaay ci xel mag Mohamed Guèye moom nag ne Mohamed John daanaka li mu fi wax waxu fi dara ndax li mu fi wax yépp Aliou Nguy Ndiaye waxoon na ko ci weeru Satumbar. Lu tax muy wax di waaye wax yoo xam ne Jawrin bu nekk ci biir gouvernement am waxoon na ko ci weeru Septembre ci biir coow ArcelorMittal. Mu jàpp ne Mohamed John dafa xam taal bi waaye nag la muy xamee taal bi daanaka xamu ci dara. La mu wax mu ne xam na ci dara moom Cheikh Kanté njiital port direct info fëtal nataalam ak nga xam ne moo di ka fi nekkoon njiital port ci ay jamono maitre Ablaye Wade di Barra Sadi ñu génne ko kasu fan yi. Cheikh Kanté ne bari na ci ay waa kër Ablaye Wade yoo xam ne ñoo ngi yor seen làmma ñu leen neex ñu wax te monte am na ay mbuxum yu bari yoo xam ne def nañ ko ca port am na seen i mbóot yoo xam ne dencal nañ leen ko benn bi mbóot bu mag la atum 2004
la ko kenn ci wak Karim Wade yi defone bu ñu moytuulé nak dañ lañ ko gennal nañu nopi te baye tuuma la te yox lo xamne teggul ci yoon l'observateur ba tay fessel na talu Karim Wade sawat bi nga xamne ay bari na ay takkay yo xamne mom ak soxnam ba won ñoko momone waye nak danaka indi nañ ko fi ci Dakaru ci yoy lay takkay amna ci ben montre bo xamne lu toll lu ci fanwer ak ñaari million ci ko police fa la doon jar jamono ji djebal nañ ko Senegal rawatina doxu nguru Senegal ñu wax ci walta ga tiaram mak ñi nga xamne ñoo di suñu ngeen di football yi nek fofu le ci prime league ci tugal danaka jamono ji dañu melni ku gisul bal bi ndax amul ben bal bo xamne dugal nañ ko ci ay bes bi mu melni nak dañu jommi jamono ji stade yene kay mo wax ci jom benen jommi bo xamne amna ci Real Madrid Bayern ak Barca ndax te ñom jamono ji ñoo ngi xaal li nga xamne modi equipe yi ñu wara dajal ken xamul kan ngay dajal mu melni ñom it dañu jaxlé di xaar ban ponkal nga wara dajal modlo bombardier sen combat melni ku tak souf lolo waral nga xamne mod Luc Nicolas taxaw na di xaar Gaston Meng momit magay yott mu melni ki nga xamne modi Subatel mi nga xamne moko bëggon teug jamono ji amna lu ci lendem lo xamne melni dal ma ngay soxé Max Mbargane Subatel bu ko mënul organiser rek ne pousse randu te ba yenen promoteur teug combat bi ndeya sugay fi nga jexale yene kay yi yemo ak fini tagato li ñu amon yene yegg ko ci Wolf TV leeru jamono Ousmane Sen ci walu réalisation bi Elage Ndiaye fet go won ak Ramatoulaye Sall Diop ak Aissatou Diagne Abindour mo fete won ci walu maquillage bi jere ngeen def ci and bek programme leeru jamono ñu yendu jamm jere ngeen def